بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokk yi ñu ngi sant suñu borom azza wa jalla julli ko salmal tab yonentam ñu jël si waat ànd ak yéen wéer jotaay ñi am ci téere bi di sharh kitaab aadaab al-mashi ila as-salaa. ba léegi ñu ngi ànd ak al-musannif rahimahullah ci baabu salaati tatawwu. يقول رحمه الله: وتستحب سجدة الشكر عند نعمة ظاهرة عامة أو أمر يخصه. ويقول إذا رأى مبتلا في دينه أو بدنه: الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. المصنف رحمه الله mu ni wa tustahabbu sopp nañ ay sunnaal nañ sajdatu shukr, mooy sujuudu sant yàlla subhanahu wa taala inda nicmati zahira, bu la yàlla defalee xéwal bu fés, même xéwal bu fésul sopp nañ ci jamono jooju nga def tuddee sujuudu shukr. moo xam xéwal bi amma la, maanaam yàlla da koo defal jullit ñépp, wala mbir mi yow sa bopp la concerné, aw amrin yaxussuhu, wala yow sa bopp la mbir mi concerné. bu boobaa nga rot sujuud sant sunu borom azza wa jalla ci xéwal boobu. waaye wa yaqulu mu wax: ida raa mubtalan fi diinihi aw badanihi. moom jullit bi dafay wax saa bu gisee ku ñu natt, wax dañ yàlla def ko teg natt fi diinihi, moo xam natt ci diineem, am yàlla ko natt ci diineem mu nekk masalan nitu bidaa di nuur ci ay bidaa subaak ngoon, loolu natt aw badanihi, wala yàlla natt ko ci yaramam. ci misaal yàlla teg ko ci jëmmam ay gàllankoor, ay feebar yu ni mel, natt ko. nee na looy wax? dangay wax alhamdulillahi alladi aafaani mimma ibtalaaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila. ñaan bi ngay wax te mooy sant yàlla subhanahu wa taala bi nga xamante ni jàmmal na la moo xam ci sa diine ba tàbboo ci lenn ci ay bidaa. yow daal yaa ngi tënk di jéem a góorgóorlu li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak i saxaaba ñaa ngi tënk sa bopp. nga sant yàlla ci xéwal googu mi la jàmmal ci wet googu, waaye tamit jàmmal la ci léeg-léeg natt yi muy teg lenn ci doomu aadama yi. moom borom bi azza wa jalla mu gënale la ci lu bari ci ay mbindeefam tegu la natt bi mu leen teg. kon nga wax kàddu bu màgg gi, kàddu bu rëy bi. ñëw na ci njeextal xadis bi ñaan gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su fekkee daf ko wax lam yusibhu dhalika al-bala. ñaan gi boo rombee ku yàlla teg natt moo xam ci diineem wala ci yaramam, nga wax ñaan gi, nee na natt boobu du la def. borom xam-xam ne dañuy wax ni koy wax ñaan gi ci ku yàlla teg natt, na nga ko wax sa digganteeg sa bopp yow bu ko dégglu.
bul wax ñaan gi ba mu dégg ñaan gi na yem ci yow maanaam na nga ko wax waaye wax gi na yem ci sa bopp waaw na yem ci sa bopp kon bu ko defee ñaan gi ngay wax soo gisee ku yàlla natt ci diineem wala ci yaramam. يقول الشارح حفظه الله يدل بسجود الشكر حديث أبي بكر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا جاءه أمر سرور أو يسر به خر ساجدا شاكرا لله تعالى رواه أبو داود بإسناد حسن. وفي سنن ابن ماجه بإسناد صحيح أن كعب بن مالك رضي الله عنه لما تاب الله عليه خر ساجدا. mu ne liy tegtale sujuudu shukr mooy sujuudu sant maanaam nit ki bu fekk yàlla daf ko defal xéwal mu rat sujuud loolu li koy tegtale mooy xadiisu Abi Bakr radiyallahu anhu moo toxalee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko dikkaloon mbir mu koy bégloo maanaam dañ ko dikkal wax ko mbir mu ko bégloo wala boog suñ ko masaana bégal ci dara moom sallallahu alayhi wa sallam nee na xarra saajidan dafay rot sujjóot sallallahu alayhi wa sallam shaakiran lillahi taala sant yàlla ci mbégal boobu ñu ko bégal sallallahu alayhi wa sallam. naka noonu xadis boobu rawahu Abu Daawud ci càllala gu wér. naka noonu ñëw na ci sunan ibn Maaja rahimahullah ci càllala gu wér ba léegi mu ne Kaab ibn Malik biñ ko bégalee tuubug yàlla ci moom bi mu déggee xabaar bi rek dafa rot sujjóot sant yàlla subhanahu wa taala ci xabaar boobu ndax xabaar bi kat mbégte la àndal mbégte lu rëy la àndal mooy yàlla nangu na seen tuub gi ñu tuub kon ñaari yëpp ay tegtale kon nit ki yoonal nañ ci moom su amee lu ko gaar mbégte waaw mbégte moo xamante ni moom la ñeel ci boppam wala sa ñeel jullit ñépp boobaa mu rot sujjóot sant yàlla subhanahu wa taala ci xewal boobu. قال حفظه الله وهذا الذكر عند رؤية المبتلى جاء في جامع الترمذي عن عبد الله بن عمر عن عمر وعن أبي هريرة وفي إسنادهما ضعف ويقوي بعضهما بعضا وانظر السلسلة الصحيحة للألباني. mu ne nag zikr bi mu indi ci bu ñu gisee ku yàlla teg natt subhanahu wa taala ñëw na ci jaamiu Tirmidi ñu toxalee ko ci Abdullah ibn Umar toxalee ko ci Umar naka noonu an Abi Hurayra toxalee nañ ko ci Abi Hurayra ba léegi waaye ñaari càllale yépp dafa am ak lompoñ waaye suñu boolee ñaari càllale yi dañuy doolelante waaw loolu ci ilmul xadiis maanaam day gis ñaari xadiis yoo xamante ni seeni càllale dañoo lompoñ ñu boole leen ñu doolelante mayante doole loolu boo seetee silsila saxiix lil Albaani di nga ko gis rahimahullah. yaqul musannif rahimahullah wa awqaatu nahyi xamsa ba'da salaati al-fajri xattaa tatlu'a ash-shamsu wa ba'da tuluu'ihaa xattaa tartafi'a qayda rumhin wa 'inda qiyaamihaa xattaa tazuula وبعد صلاة العصر حتى تدنو من الغروب وبعد ذلك حتى تغرب ويجوز قضاء الفرائض فيها وفعل المنذورات وركعتي الطواف وإعادة جماعة إذا أقيمت وهو في المسجد وتفعل صلاة الجنازة في الوقتين الطويلين.
kon huna rahimahullah mi ngi tàmbalee tudd al awqat allati naha nabi sallallahu alayhi wa sallam as-salata fiha maanaam waxtu yi nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa tere ñu jullite jullit naafila da cee tere ñu julliti jullit naafila lu jiitu loolu nag ñu dugg ci tomb bi mooy annahyu huna fi nawafil al mutlaqa tere gi ñëw ci waxtu yi ñu julli ci tere boobu mu ngi jëm ci leen tuddee an nawafil al mutlaqa mooy naafila yi ñu boy amma al faraid julli farat wa sunan al rawatib ak liñ tuddee as sunan al rawatib mooy julli ñuy julli ci gannaaw farata yi naafila yooyu wa salawat allati laha sabab la tadxul fi nahy loolu du dugg ci tere loolu du dugg ci tere gi bu fekkee farata yi lii dalil bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani képp koo xamante ni dafa fàtte julli danga fàtte julli nee na fal yusalliha ida dakaraha la kafarata laha illa dalik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kon danga fàtte julli ay julli farata danga fàtte lenn ci say julli nee na julli googu na nga ko julli saa boo ko fàttaliko kon ki amee julli bu mu war a julli fàtte ko waaye bi mu koy fàttaliku fii waxti nahi la maanaam waxtu woo nga xamante ni dañoo tere ko fa julli la ko fàttali boobaa moom nahyu boobu tere boobu concerné wu ko moom julli farataam boobu daf koy julli boobu daf koy julli ñaareel bi mooy sunanu rawatib mooy julli yooyu ñuy julli sunna yooyu ñuy julli ginnaaw julli farata yi romb na ci jotaay yi la weesu yooyu tamit bu la faatee mën nga koo julli ci awqaatu nahi ñëw na ci xadiisu ummi salama radiyallahu anha bis dafa gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di julli baad al asr ginnaaw tàkkusaan wa baad al asr min awqaati nahi alaysa kadalik dana ñëw ci kanam dafa bokk ci waxtu yi ñu tere naafila bi mu ko gisee muy julli mu daal ne ko waaw mu yónnee jaariyam mu laaj ko waaw lu tax muy julli ci waxtu woowu ñu tere julli waxtu moom dafa wax ne dañoo tere ko ci julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ki mu yónni ni ko ñaari rakk yi may julli ginnaaw julli tàkkusaan mooy ñaari rakk yi ma waroon a julli bi ma jullee tisbaar bu noppi mooy ar-raatiba ba'da dhuhr mu ni moom laay julli nii ndax dafa am ñu ma dikkaloon yitteel ma bu julliwuma ko kon moom laay julli nii kon sunanu rawaatib du dugg ci nax yi bokk na du dugg ci nax yi bi tere bi mooy as-salawaat allati laha sabab mooy julli yoo xam ne dafa am sabab julli yoo dafa am sabab ci misaal rakaatay at-tawaaf mooy ñaari rakka yi nga xamante ni moom ngay julli soo tawaafee ba noppi ñaari rakka yi du dugg ci an-nahy du fa dugg moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoo nag bani Abdi Manaf mu ni leen bu leen tere kenn ñiy tawaaf ci néeg bii bu leen ci tere kenn mu julli ci waxtu wu mu bëgg a julli bu leen ko tere ci waxtu wu mu bëgg a julli nag moo xam guddi la moo xam bëccëg kon loolu ñu déggee ci ni as-salawaat allati laha sabab la tadxul fi nahy dugg ci tere kon loolu mat a bàyyi xel la xëy na dinañ ci ñëw ci kanam tuuti ci sarx bi kon
awqaati nahyi xamsa juróom la moo tax fii mu ni wa awqaatu nahyi xamsatun waxtu yi tere naafila juróom la mu ni baada salaati alfajri xatta tatlua alchamsu loolu mooy bi ci njëkk min awqaati nahyi mooy gannaaw julli fajar xatta tatlua alchamsu ba jant bi fenk wa baada tuluuciha xatta tartafica qayda rumxin loolu mooy ñaareelu waxtu mooy su fenkee ba baa muy yëkkati ku lu tolloo ak rumx mooy xeej lu tolloog loolu diggante boobu waroo faa julli hada al waqt min awqaat an nahy loolu mooy ñaar wa inda qiyaamiha xatta tazuula wa inda qiyaamiha mooy jamono jëm taxawee ci digg asamaan nag jëm fan jëm soow waxtu gàtt la kooku tamit kenn waru faa naafila ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko teg naka noonu boobu mooy ñetteel bi ñeenteel bi mooy wa baada salaati al asri xatta tadnu min al ghurub mooy gannaaw julli takkusaan ba baa muy jege so distance boobu tamit kenn waru faa naafila Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere wa baada dalika xatta taghruba diggante boobu ak fa muy sowee distance bu gàtt bu tuuti boobu tamit min awqaati nahy loolu mooy juróomeel kon haadihi awqaatun xamsa naha nabiyu sallallahu alayhi wa sallam as-salaata fiiha mooy julli naafila Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko cee tere wa yajuuzu qadaa'u al-faraa'id fiiha mu ne nag dagan na ñu daal di ci fay farata mooy li ma doon wax sànq mooy waxtu yooyu tere nañ ko fa naafila waaye bu fekkee daa am farata booy jooxe may nañ la nga jooxe moo tax fii mu ne wa yajuuzu qadaa'u al-faraa'id fiiha naka noonu wa fi'lu al-manduraat mooy nga julli fa julli goo xamante ni yaa ko nizar yow maanaam julli koo coobare woo julli kenn yoonu la ko ci yow waaye yow yaa coobare woon ni danga koy julli may nañ la julli googu nga julli ko fi awqaati nahy waxtu yi tudd léegi wa rakaatay tawaaf ak ñaari rakkay tawaaf tudd naa ko sànq ndax loolu day dugg ci as-salawaat allati laha sabab am sabab may nañ la nga julli ko ci naka noonu wa i'aadatu jamaatin ida uqimat wa huwa fi lmasjid may nañ la nga julli su fekkee dañoo taxawal julli mbooloo fekk yaa ngi ci biir jàkk yow julli nga ba pare julli nga sa farata bu noppi waaye am na beneen mbooloo bu taxaw pour julli naafila googu ngay def dagan na ci yow ci waxtu woowu ndax dañ laa tere woon nga julli gannaaw fajar waaye bu fekkee mbooloo moo ñëw di julliwaat dagan na ci yow nga ànd ak mbooloo moomu julli gi naam naafila la nekk ci yow waaye doo dugg ci lan doo dugg ci an nahy doo dugg ci tere mu ne wa tuf'alu salaatu al-janaazati fi al-waqtayni at-tawiilayn nee na nag dinañ def mën nañoo julli néew ci ñaari waxtu yu guddi yi mooy ban ak ban mooy buñ jullee fajar ba jant bi yëkkati lu toll ak rumb waxtu bu gudd la naka noonu waxtu fi ñu jullee tàkkusaan ba fi ñuy jant bi di sowe foofu tamit may nañ ne fa nga jullee fa néew kon ñaari waxtu yooyu lay wax ni wa tuf'alu salaatu al-janaazati fi al-waqtayni at-tawiilayn ci ñaari waxtu yu guddi yaqulu ash-shaarih hafidahu llah awqaatu an-nahyi xamsa mais waxtu ñu tere julli ay julli naafila
juróom la nee na waqtaani tawilaan wa thalathatu awqaatin qasira nee na ñaari waxtu yu gudd ak ñett yu gàtt boo ko boolee muy juróom mu ni fal waqtaani tawilaan ba'da salaati alfajri xatta tadnu alchamsu min altuluu wa ba'da alcasri walaw jumicat maca alduhri jamca taqdimin xatta tadnu alchamsu min alghurub nee na fal waqtaani tawilaan ñaari waxtu yu gudd yi nee na ba'da salaati alfajri mooy ginnaaw julli fajar xatta tadnu alchamsu min altuluu ba jant bi jige fenk wa ba'da al-asri ak ginnaaw takkusaan walaw jumi'at ma'a ad-duhri jam'a taqdim doonte dañoo boole ad-duhr wal asr mooy julli tisbaar ak takkusaan boole leen di tuddee jam'u taqdim maanaam xëcci takkusaan boole ko tisbaar loolu tuddee jam'u taqdim doonte loolu la gannaaw loolu doo naafila xatta tadnu shamsu min alghurub ba jant bi jige soow kon loolu mooy ñaari waxtu yu guddi yi mu ne wal awqaatu thalaatha alqasira bu dee nag ñetti waxtu yu gàtt yi mooy inda tuluuci shamsi wa inda qiyaamiha wa inda ghurubiha ñetti yi la inda tuluuci shams mooy jamono ji jant bi bëgg a fenk wa inda qiyaamiha ak jamono jëm taxawee ci digg asamaan nag jëng jëm sow wa inda ghurubiha ak jamono jëm yi bëgg a sow kon loolu ñetti waxtu yu gàtt la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ñu naafila fa mu ne wa yadullu lil waqtayni tawilayni hadith Umar radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد الصبح حتى تشرق الشمس وبعد العصر حتى تغرب رواه البخاري ومسلم من لي تكتله ñaari waxtu yu guddi mooy xadiisu Umar radiyallahu anhu yàlla ko yàlla gërëm mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere naha an as-salaati ba'da as-subh Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ñu julli gannaaw suba xatta tashruqa ash-shamsu ba baa jant bi fenk naka noonu wa ba'da al-asri ak gannaaw julli takkusaan xatta taghruba ba baa jant bi so xadiis boobu rawaahu al-Buxaari wa Muslim naka noonu wa xadiis Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an salaatayni nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ñaari julli ba'da al-fajri gannaaw julli fajar xatta tatlu'a ash-shamsu ba baa jant bi fenk wa ba'da al-'asri ak gannaaw julli takkusaan xatta taghruba ash-shamsu ba baa jant bi so xadiis boobu rawaahu al-Buxaari wa Muslim naka noonu wa xadiis Abi Saciid al-Xudri radiyallahu anhu qaala sami'tu rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaquulu laa salaata ba'da as-subhi xatta tartafi'a ash-shamsu wala salaata ba'da al-'asri xatta taghiiba ash-shamsu rawaahu al-Buxaari wa Muslim naka noonu xadiis Abi Saciid al-Xudri yal na ko yàlla gërëm nee na moo dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni laa salaata déet julli ba'da as-subhi gannaaw julli suba xatta tartafi'a ash-shamsu ba baa jant bi yëkkati lu tolloo ko xeej wala salaata ba'da al-'asri déet julli takkusaan xatta taghiiba ash-shamsu ba baa jant bi so kon loolu day tegtale kon xadiis yi ma fi tudd yépp dañuy tegtale julli ci ñaari waxtu yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere mu ne wa yadullu lil awqaat al-qasiira xadiis Uqba ibnu Aamir radiyallahu anhu qaal mu li tegtale nag yeneen ñetti waxtu yi des te mooy waxtu yu gàtt yi mooy xadiis Uqba ibnu Aamir yal na ko yàlla gërëm qaal 3 saa'aatin kaana rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam yanhaanaa an nusalliya fiihinna aw an naqbura fiihinna mawtaanaa hiina tatlu'u ash-shamsu baazigatan hattaa tartafi'a wa hiina yaquumu qaa'ima adh-dhahira hattaa tamiila ash-shamsu
وحين تضيف الشمس للغروب حتى تغرب رواه مسلم. ci xadiis Uqba bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa wax moom Uqba ni ñetti waxtoo ngi nii wala ñetti heure ngi nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na daan leen tere ñu julli ci wala ñu suul ci seen néew ñetti waxtu yooyu mooy ban ak ban nee na xiina tatlucu shamsu baazigatan xatta tartafia nee na mooy jamono bi jant bi fenk ba baa muy yëkkatiku lu toll ak rumx fi mu fenkee diggante boobu mu fenkee ba fi muy yëkkatiku lu toll ak rumx distance bu gàtt boobu tuuti boobu yenn di sasan dafa tere ku naafila foofu boobu mooy première heure bi nee na wa xiina yaquumu qaa'ima adh-dhahira xatta tamiila ash-shamsu ak jamono ci jant bi taxaw ay junni taxaw ci digg asamaan si war a jéng nag jëm sow di sow ji distance bu gàtt boobu xamante ni léeg-léeg lu tuuti la yenn ci ulama yi dañ koy taqdir ci 10 daqaaiq wala rubu saa 15 minutes wala 10 minutes nee na diggante boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere dafa naafi boobu mooy ñaareel waxtu bi ñetteel bi nee na wa xiina tadayafa ash-shamsu lil-ghurubi hatta taghruba ak jamono ji jant bi jékki ci soxtu soobu maanaam mi ngi ci wàccaayu sox distance bu gàtt boobu xamante ni dara léeg-léeg bëriwul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere tamit nee na ñu julli foofu wala ñu suul fa sunuy néew xadis boobu rawaahu muslim nekk naka noonu wa xadisu ibnu umar radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal laa yataxarra axadukum fa yusalli inda tuluuci shamsi wala inda gurubiha rawaahu albuxaari wa muslim xadisu ibnu umar yal na ko yàlla gërëm baayam nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yataxarra kenn ci yéen def effort di julli ci jamono ji jant bi fenk wala jamono ji muy bëgg a sox ci kenn ci yéen julli ay julli naafila ko ci kenn ci yéen def mu ni wa yadullu li qadaa'i al-faraa'id fi al-awqaati an-nahyi hadiisu Anas radiyallahu anhu qaala qaala nabiyullahi sallallahu alayhi wa sallam man nasiya salaatan aw naama anha fa kaffaaratuha an yusalliyaha idaa dakaraha rawaahu al-Buxaari wa Muslim wal lafdu lahu ay li Muslim mu ni liy tekkale nag ni mën nañoo fay faratay ci waxtu yooyu ñu tere mooy xadiisu Anas yal na ko yàlla gërëm mu ne yonent yàlla bi nee na képp ku fàtte julli wala mu nelaw ba fàtte julli nee na fay julli googu day mooy mu julli ko saabu ko fàttali ko xatta law kaana fi awqaati nahyi yusalliha daf koy julli xadiis boobu rawaahu al-Buxaari wa Muslim wal lafdu li Muslim mu ne nee na wa yadullu li rakaatay tawaaf xadiisu Jubayr ibn Mut'im radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala yaa banii Abdi Manaaf laa tamna'uu ahadan taafa bihaadhal bayt wa sallaa ayyata saa'atin shaa'a min laylin aw nahaar rawaahu at-Tirmidhi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. liy tegtale ni mën nañoo julli ñaari rakkay tawaaf doonte fi awqaati nahyi la mooy xadiisu Jubayr ibn Mut'im yal na ko yàlla gërëm mu ne yonent yàlla bi nee na dafay wax ak doomi Abdu Manaaf mooy al-jaddu thaalith lin nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ñetteelu maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ak ay doomam ni leen bu leen tere kenn koo xamante ni taafa bi haada al bayt dafa tawaaf néeg bi waaye wa salla mu julli ay mu bëgg a julli bu leen ko tere ayati saatin shaa ci waxtu wu ko soob nag waxtu wu bëgg a julli bu leen ko tere min laylin moo xam guddi la aw nahaarin moo xam bëccëg la kon loolu day wane ni ba léegi ni julli ñaari rakka yooyu ngay def mooy rakaatay tawaaf
donte naafila la waaye naafilatun laha sabab, dafa am sabab moo tax. kon nawaafil yi ñuy wax fii ni dañ koo tere mooy an nawaafil al mutlaqa, mooy naafila yiñ boyal yi nga xamante ni laysa laha sabab, mooy yiñ boyal. mais naafila ba am sabab moom nit ki mën na koo julli. loolu tax yenn ci fuqahaa ñuy wax ni rakaatay tahiyatul masjid nit ki mën na koo julli fii awqaat ak nahy, donte am na ñu dàq loolu, am na ñu wax beneen wax bu safaanoo boobu. kon liñ jublu ci tere gi fii mooy an nawaafil al mutlaq, mooy naafila yuñ boy. xadis boobu rawahu at-Tirmidi wa qaala xadisun xasanun saxiix. mu ne wa yadullu li icaadati aljamaa bacda alfajri walasri ida uqimat wa huwa fi lmasjidi xadisu Yazid ibn al-Aswad radiyallahu anhu qaal shahidtu maca rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam salaata alfajri fi masjid alxayf falamma qadaa salaatahu ida huwa birajulayni fi aaxiri alqawm lam yusalliya macahu qaal calayya bihimaa fa utiya bihimaa tarcadu faraa'isuhumaa faqaal maa manacakumaa an tusalliya macanaa qaala yaa rasuula allah innaa qad sallaynaa fi rixaalinaa qaala falaa tafcalaa idaa sallaytumaa fi rixaalikumaa summa ataytumaa masjida jamaacatin fasalliya macahum fa innahaa lakumaa naafila rawaahu annasaa'i wa gayruhu bi isnaadin xasan. mu ne li tegtale ni nit ki mën naa baamu ci mbooloo julli gannaaw fajar ak takkusaan, ndax loolu tudd nañ sànq ni min awqaati nahy, yaani gannaaw julli fajar, gannaaw julli suba, gannaaw julli takkusaan, waxtu yooyu wax nañ sànq ni dañoo tere ku fa naafila. waaye fii nee na su fekkee nit ki dafa nekk ci jàkka ji, da nga nekk ci jàkka ji ñu taxawal julli mbooloo ginnaaw julli fajar ak ginnaaw julli takkusaan, boobaa dafay ànd ak mbooloo moomu julli. mun loolu li koy tegtale mooy xadiisu Yazid ibn al-Aswad. nee na moom mooy nettali ni dafa teewee ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli fajar fii masjid al-Xayf, mooy masjid Xayf fii Mina. foofu la ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli fajar. nee na mu am ñaari waay yoo xamante ni fii aaxiril qawm, ci njeextalu mbooloo mi ca gannaaw, ñoom lam yusalliya maahu ay maa annabi sallallahu alayhi wa sallam. ñoom bi Yonent bi julliwuñ ànd ak moom, dañoo toog rek. bi mu jullee ba noppi mu leen alayya bihima, indil leen ñoom ñaar ñoom. bi mu waxee loolu rek nee na fa utiya bihima, ñu daal leen di indi ñoom ñaar. waaye tarcadu faraa'isuhuma, hadihi kinaaya min shiddati yaani xawfihima, ñuy tremble lox, ndax dañ leen a wool. xam ku ñu wool te xam nga lu tax ñu wool la moom léeg-léeg di nga ànd ak tiitaange, loolu jàpp leen ñu tiit. biñ ñëwee nag Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni leen ana lan moo leen tee julli ànd ak ñun. ñu ni ko Yonent yàlla bi ñun day dañoo julli suñu kër doog a ñëw. mun leen fala tafala, bu leen ko defet. bu ngeen julleetee seeni kër ñëw ci mbooloo mi fekk ñuy julli mbooloo, fal yusalliya, na ngeen julli maahum, na ngeen julli ànd ak ñoom, ndax fa innaha lakuma naafila. ndax bu fekkee da ngeen a dugg ci mbooloo mi ànd ak ñoom julli, boobaa day nekk naafila ci yéen, dafay nekk naafila ci yéen. kon loolu di wane ni nit ki su fekkee dafa ñëw ci jàkka ji ñuy taxawal mbooloo, dafa war a dugg ci mbooloo mi julli, donte julli woon na julli googu ñu julli ba pare, julli farata googu.
loolu borom xam-xam dañuy wax lu am solo ci wet googu. benn dina dàq liñ tuddee ak teqaliko parce que loolu dafay xaw a fesal tuuti lu xaw a jege ak teqaliko fi zaahir waaye ci li fes te islam bëggut teqaliko. ñaareel bi di nga teggil sa bopp tuuma. teggil sa bopp tuuma mooy lan mooy nit ñaa ngi julli gis la nga toog fële nit mën na génn ni diw daal léegi day nekk ci jàkka ji nit ñi julli te du julli fekk xamul ni woon ni sax yow julli nga ba pare soit julli nga feneen doog a ñëw fii. kon yow boo ñëwee mbooloo moomu donte fii waxti nahi la àndal ak ñoom julli boobu day nekk lan day nekk ak naafila ci yow donte ñoom ci ñoom farata lay doon. kon loolu la bëgg a wax ne loolu dagan na ci moom su fekkee dafa ñëw ci jàkka mu iaada ànd ak ñoom julli mbooloo boobu. naam mu ne nag salaatu ala aljanazati fi alwaqtayn altawilayn ba'da alfajri wal asri jaa fiha atharun an alsahaba منها أثران صحيحان عن ابن عمر رضي الله عنهما أخرجهما مالك في الموطأ mu ne nag jullee néew te ñaari waxtu yu gudd yooyu am ñaari waxtu yi ñu wax sànq ni tere nañ ko fa jullig naafila donte lenn ci borom xam-xam yi sax dañuy wax ni awqaatu nahyi kulluha tajuuzu fiha salaatul jinaasa ndax salaatun laha sabab maanaam julli la boo xam dafa am sabab waaye fi al-musannif rahimahullah nee na ñaari waxtu yu guddi yi te mooy ginnaaw julli fajar ba jant bi yëkkatiku diggante boobu ak ginnaaw julli tàkkusaan ba muy so nga yooyu waxtu yu gudd la ñaari waxtu yooyu may na ñu jullee fa néew. lan moo tax ndax néew dafa soxla ñu teel koo waajal jébbal ko borom subhanahu wa taala maanaam néew bëggul xaar amma al awqat al qasira distance bu mu guddul mooy waxtu ñu tudd sànq ni mooy ñetti waxtu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere ñu denc fa néew julli fa ay waxtu yu gàtt la yooyu moom diirewul gën ngaa bari 15 minutes ba 10 minutes kon yooyu guddul mais bu dee ñaari waxtu yooyu de moom dafa gudd diggante fajar ba fii jant bi yëkkati ko distance boobu dafa gudd te néew dafa yàkkamti wala boog dañu ko war a gaaw jébbal ko borom subhanahu wa taala naka noonu ginnaaw tàkkusaan ba ni jant bi sowee distance dafa xaw a gudd te néew dañ ko war a jullee gaaw a jullee ko jébbal ko boromam subhanahu wa taala te loolu nee na ñëw na ci ñaari asar yuñ toxalee ci saxaaba yi radiyallahu anhum ne ñoom daanañ def loolu boo delloo ci Muwatta imam Malik rahimahullahu taala dañ ko fa fekk. kon lii moo desoon ci baab bu am solo bii di baabu salaati tatawwu fi la yem gannaaw loolu al musannif rahimahullah dafay ibbi beneen baab bu am solo mooy baabu salaati aljamaa ay hada albaab sayadkuru fihi almusannifu rahimahullah xukma salaati aljamaati wa fadlaha maanaam da ciy tudd ak tey julli mbooloo ak ngëneel gi ci nekk muy baab bu am solo bu mu nee baab bu am solo la mooy ñu bari ñi ngi ñëw ci julli mbooloo te xamuñu ahkaam salaati aljamaa te loolu am julli daf ko war a xam yaani bi tafsil ci ak teqale moo tax al musannifun fi kutubil fiqh dañuy tër bunt boo xam dañ koy jagleel julli mbooloo ndax julli mbooloo dafa am ay ahkaam ay atte waaw yow mi bàyyeekoo sa kër di ñëw ci jàkka ji atte yooyu war nga koo xam bu ko defee hadal ba bunt bi insha allah al musannifu rahimahullah dana ci tudd mbir yi nga xamante ni képp kuy julli si julli mbooloo mënta ñàkk mu daal di koy xam lu jiitu loolu ash-shaarih hafidahullah defal na muqaddima li hada al-baab qaala hafidahullah adaa'u salaati al-jamaa'ati fi al-masaajidi waajibun
nee na joxe julli mbooloo ci jàkka ji loolu waajib dafa war. lu tax mu wax dafa war ndax fi masalati xilaaf dafa am ak wuute. waaw fi masalati xilaaf dafa am ak wuute waaye li gën a wér mooy li mu wax nii mooy julli mbooloo dafa war ci kan dafa war ala dhukur al balighin dafa war ci góor ñi majeur. waaw dafa war ci bépp góor boo xamante ni majeur nga te amoo ngat julli mbooloo dafa war ci yow bu ne dafa war ci yow mooy farata la mooy dañ ko farataal ci sa kaw. mu ne nag faqad buniyat al masajidu li solati fiha jàkka yi dañ koo tabax ngir di ca julli. wa shuria al adanu li i'lami nnaasi bi duxuli al waqti wa xuduri rijali ila al masajid. naka noonu wa shuria al adanu dañoo yoonal nodd li i'lami nnaas ngir xamal nit ñi bi duxuli al waqt ci waxtu bu dugg. maanaam noddkat bi saa bu noddee rek li muy xam ne mooy waxtu wi duggul. ay yow mi yàlla gàll ci saw loos farataay julli mbooloo waajalal nga ñëw ci jàkk ji loolu la bëgg a wax. waaw moo tax mu ni dañ koo yoonal wala boog wa shuria al adaan dañoo yoonal al adaan li i'laami nnaasi bi duxuli al waqti ngir waxtu wu dugg waaye wa xuduri rijaali ila al masajid ak góor ñi teewe jàkka yi ñëw ci jàkka ji julli. mu ni wa hada huwa maana hayya ala salaa loolu mooy maana bi noddukat bi wax naan hayya ala salaa. hayya ala salaa mooy lan mooy ñëw leen ci julli gi. hayya ala al falaax ñëw leen ci texe gi. loolu mooy maana qawlul muazzin wa illa kon noddal bi du am sens su fekkee dafa nodd te nit ñi wuy suñ ko noddal bi du am sens. hayya ala salaa kay yow lay waxal ñëwal julli ay yow mi yàlla farataal ci sa kaw julli ñëwal julli hayya ala salaa. mu ne fi ijtimaa'i ahli al-hayyi fi al-masjidi fi al-yawmi wal-laylati 5 marrat li adaa'i as-salawaati al-5 iltiqaa'u ba'dihim bi ba'din wa at-ta'arrufu 'ala ahwaalihim wa ta'aawunuhum 'ala al-khayri. lii dafay tudd njëriñ bi nekk ci daje ci néegu yàlla yi subhanahu wa taala ngir joxe farata yàlla subhanahu wa taala. mooy lan mooy jullit ñi dañuy dajaloo ci néegu yàlla yi ndax boo génnee sa kër ma génn sama kër fu ñuy daje fii. bariwaa na ñoo xamante ni duñ daje illa fil masjid. am na ñoo xam boo leen gisee rek fil masjid nga leen gis doo leen gis fa nekk. ndax masjid moom ki xam atteb yàlla ci julli farata moom faa mu ñëw parce que amul xiila mooy faa mu ñëw. xëy na mën ngaa woote muhaadara fii terrain basket ñii ñëw duñu bari ñii ñëw duñu bari. amma al muazzin bu taxawoon fii noonu ne hayya ala salaa góor ñi ne seen kër ñépp dafa war ci seen kaw bu ñu amul ngànt ñuy julli si. kon dafa nekk ci julli mbooloo mooy dajaloo mooy jullit ñi dañuy dajaloo seen biir di gisante waaye di xamante seen biir bare waa na xamee yoo xamante ni mi ngi juddoo fan mi ngi juddoo ci néegu yàlla bi subhanahu wa taala. kon loolu ci njëriñam yi la bokk waaye day tax nit ñi xam situation doomu aadama yi seen biir. tey kii julli si mbooloo fii ci julli seen googu mën nañoo xam lu bare ci situation moo xam situation yi nga xamante ni day gaar bu nekk ci ñun ay jafe-jafe àdduna yu ni mel. naka noonu situation yi nga xam dañuy gaar léeg-léeg ba ñu gëj ci mbooloo mi léeg-léeg nit di julli si fii toog semaine kenn gisu ko tam taxawoon ak jàkk ji loolu dafay def ci xelu nit ñi ayna fulaan ana diw ayna huwa. kon foofu yaa ngi tàmbali tafaqud maaga ahwaalahu. mu des beneen jéego mooy lan dem seeti ko lan moo ko téye julli si moo ko téye julli si mën na nekk feebar
mën na nekk sax léeg-léeg bor yu bari yu mu ameel waaye ñenn ci ñuy jullee ci jàkka ji fii ba mu yóbbee ko te xallu fa anil jamaa day am nga xam axwaal yooyu di nga ko ci mën a dimbali boo ko mënta dimbali yow sa bopp sax mais di nga def effort xëy na ay buntu yoo mën a dugg bam situation boobu lan réglé wu su feebaree tamit ñu jëm ko taxaw mu daal di faju gi ni mel kon loolu day tax ñu xam ne dafa nekk ci julli mbooloo nemmee ko de suñu biir ku nekk xam situation moromam waaye dimbalante tamit ci mbaax taawun ala al xayr dimbalante ci mbaax naam kon yooyu ay fawaid la yoo xamante ni mbokk yi julli mbooloo daf ko am waxuma la farata gi mu doon ci sa kaw rek yow mi nekk góor nekk ku majeur farata gi mu nekk sa kaw rek waaye dafa am yeneen njëriñ yu baree bari alfuqaha dañ koy tudd seen téere yi lii lenn la ci rek mais bari na ay njëriñ bari na ay njëriñ yaqulu almusannif rahimahullah aqalluha ithnaani fi gayri jum'atin wa iidin aqalluha mu ni julli mbooloo nag li ci gën a néew mooy ithnaani mooy ñaar ay julli mbooloo dina amee ci maanaam mi ngi tàmbale ci ñaar imaam wa ma'muum maanaam imaam bu amee ma'muum am rek mooy julli mbooloo am moo tax fii mu ni aqalluha ithnaani li ci gën a néew ci julli mbooloo mooy ñaar imaam wa ma'muum mu ne nag fii gayri jumu'atin wa iidin waaye nag ba mu des julli ajjumaak julli iid yooyu ay julli mbooloo wala déet ay julli mbooloo waaye julli mbooloo yooyu ñaar mënu koo fas bu dee julli jumaak julli iid moom ala al aqal faaw ñu am ñaata ñett faaw ñu am imaam wa ma'muumay ñoom imaam ak ñaar ñu mu jiite ay ñaar ñoom day taxaw xutba leen wàcc jiite leen julli moo tax fii mu ni aqalluha ithnaan julli mbooloo ñi gën a néew ci ñu koy taxawee mooy ñaar ba mu des julli ban julli jumaa ak julli la julli iid yaqulu ash-shaarih hafidahullah salaatu rajuli wahdahu salaatu munfaridin nee na julli kenn doom wahdahu moom kese loolu dañ koy tuddee la salaatul munfarid loolu lañ tuddee salaatul munfarid mooy julli kenn du ko tuddee salaatul jamaa déedéet loolu mënta ne mu ne fa ida ndamma ilayhi axar saara bi dalika jamaatan imaman wa ma'muman nee na fa ida ndamma su fekkee nag kenn kooku da am ko dollee ko ci moom keneen su boobaa saara bi dalika jamaatan dafay mujjee nekk jullit mbooloo imaman wa ma'muman maanaam imam ak ma'mum mu ne wa yadullu li dalika salaatu abdillah ibni abbas radiyallahu anhuma ma'a annabi sallallahu alayhi wa sallam fi llayl في بيت خالته ميمونة حيث جاء بعدما دخل النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة وصف عن يساره فأداره النبي صلى الله عليه وسلم من ورائه إلى أن صف عن يمينه أخرجه البخاري ومسلم من لول لكوي تكتلي موي جوليك عبد الله بن عباس أنكو يالا گرم بايم بما عندك النبي صلى الله عليه وسلم ci julli guddi ci kër tantam Maymuna radiyallahu anha mu ni Abdullah Abbas dafa ñëw bi muy ñëw nag fekk na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg ci julli gi bi mu ñëwee nag dafa taxaw an yasaari nabi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw taxaw ci càmmoñu Yonent bi maanaam ci wetu càmmoñ bi est-ce que kii julli ci maanaam imaam ak ma'muum maanaam kenn ak imam buy julli maamum dafa war a taxaw ci yasaaram déedéet maamum fan lay taxaw ala yamini al imam foofu la war a taxaw
Abdullah ibn Abbas bi mu ñëwee fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam biir dafa taxaw ci càmmoñ ci noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël ko daal di koy wërale indi ko ci ndeyjoor daal di koy indi ci ndeyjoor xadiis boobu axrajahu al-Buxaari wa Muslim loolu dafay tegtale ni kon julli mbooloo mi ngi tàmbale ci ñaar naka noonu wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam fi ar-rajuli alladi jaa ila al-masjidi ba'da al-faraagi min as-salaah ala rajulun yatasaddaqu ala haadha fa yusalli ma'ahu wa huwa hadiithun sahiih axrajahu Abu Daawuud wa at-Tirmidhi wanzur irwaa al-ghaliil mu ni bokk na ci li koy tegtale léegi mooy wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waajooju wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci waajooju duggoon ci jàkka ji gannaaw buñ jullee ba noppi fekk nañu julli ba pare mu daal taxawal di julli bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee muy julli moom dong dafa ni ci mbooloo mi nekkoon foofu te julli ba pare dal leen ana kan mooy sarax ci yéen kii ay kan moo koy sarax julli mbooloo maanaam kan moo koy sarax ànd ak moom julli ndax moom julli mbooloo waaw fa yusalli maahu mu ànd ak moom julli kon wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni kan moo koy sarax ànd ak moom julli mu am julli mbooloo kon day tekkale ni julli mbooloo mi ngi tàmbale fan mi ngi tàmbale ci ñaar imaam wa ma'muum imaam ak ki mu jiite mu ne nag wa hada fi gayri aljumaa loolu nag mi ngi am ci lu dul aljuma wal iid ak julli iid mu ne fa innahu laa yakfi fihima ithnaani boobaa ñaar dong da ci doy bal laa budda fihima min imaamin wa ma'muumayni kon mënta ñàkk foofu ñu am imaam ak ñaari ma'muum ñaar ñu julli ci gannaaw imaam mu ne walam yathbut fi lma'muumina adadun mu'ayyanun laa tusalliyaani fima duunahu wal aqrabu anna aqalla adadi alma'muumina fihima ithnaani ida kaanu fi qaryatin mustawtinin mu ne nag fii kon mënta ñàkk ci jullik àjjuma imaam ak ñaar ñu mu jiite imaamu wa ma'muumayn imaam ak ñaar ñu mu jiite mu ni nag saxul fenn ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam adadun muayyan mooy lan ñu ne daal lim bii faaw ñu am ko pour mën a julli juma kama inda ba'd al madahib yenn ci madahib yi da ngay gis ñuy sartanteel ci julli juma benn adad muayyan kama inda al malikiyya wa shafi'iyya ñuy wax ni 40 personnes nañuy am pour mën a julli juma waaw nga dem ci ñeneen ñu ni fukk ak ñaar nañuy am pour mën a taxawal julli juma adad muayyan boobu amul dara la ci sax jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye daal li wér ci masala bi mooy suñ amee ñett buñ ko amee ñu nekk ci dëkk bu ñu dëkkee mën nañoo julli juma waaw imaam yéeg minbar xutba ñaari xutbaam wàcc jiite leen te boobaa dañuy am julli juma boobaa dañuy am julli juma loolu mooy li gën a wér ci masala bi waaw mooy li gën a néew daal ci julli àjjuma ak julli iid mooy ñetti nit imaam ak ñaar ñu mu jiite يقول رحمه الله وهي واجبة على الأعيان حضرا وسفرا حتى في خوف لقوله تعالى فإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة مننا وهي أي صلاة الجماعة الضمير راجع إلى صلاة الجماعة من وهي julli mbooloo nag waajibun dafa war ala al a'yaan ay
ala kulli shaxsin bi aynihi maanaam nit ku nekk maanaam mukallaf góor bu nekk yegg ci mukallaf julli mbooloo daf la war lim bëgg a wax mooy lan nekkul fard kifaaya mooy lan mooy loo xamante ni bu ko ñii defee wàcc na ñii fardu kifaaya mooy loo xamante ni bu ko ñii defee wàcc na ñi des kon du fardu kifaaya fardu ayn la maanaam faratu la ci bépp mukallaf nekk góor julli mbooloo daf la war moo tax fii mu ni wa hiya waajibun wala waajibatun ala al a'yaan waaw julli mbooloo dafa war ci bépp góor bu mat dafa war ci sa kaw xadaran moo xam da nga teew nekkoo ci tukki aw safaran wala da nga nekk ci tukki waaw daf la war yaa ngi ci dëkk bi tukki woo aw safaran wala da ngaa tukki waaw julli mbooloo daf la war mu ne xatta fi xawfin doonte dañoo nekk ci jamonoy ragal mooy lan mooy jamono joo xamante ni jullit ñi ngi jàmmaarloo noonu bi di xeex xamante ni dal amul même jamono jooju julli mbooloo dafa war mu ne loolu li koy tegtale mooy waxu sunu borom azza wa jal wa ida kunta fihim fa aqamta lahum as-salaa wa ida kunta fihim ay fi xaali al-xawf soo nekkee ci jamonoy ragal ay jamono ji ngeen di jàkkaarloog noon bi nee na fa aqamta lahum as-salaa na nga taxawal ci ñoom julli ay nañ julli mbooloo kon loolu day wane ni julli mbooloo dafa war ci boo teewee ak boo tukkee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ragal yi julli yépp daf ko julli lan ci lan la ko julli ci tukki daf ko julli ci tukki kon loolu di wane ni julli mbooloo dafa war boo teewee wala nga nekk ci tukki yaqulu ash-sharih hafidahu llah salatu al-jamaati min furud al-a'yan ala ar-rijal al-mukallafin nee na lii di julli mbooloo dañ koo farataal ci góor ñi nga xamante ni dañoo majeur bépp góor bu majeur rek farataal nañ ci yow julli mbooloo mu ni wa min al-adillati ala wujubiha adaa'uha fi xaali al-xawf nee na bokk na ci liy tegtale ni julli mbooloo mbokk yi dafa war ñu jooxe ko mooy jooxe ko ci jamonoy tiitaange bu ñu nekkee situation tiit loolu dafay wane waru julli mbooloo mu ne kama qaala allahu azza wa jal wa ida kunta fihim fa aqamta lahum as-salaa soo nekkee ci jamonoy tiit na nga taxawal ci seen biir julli mu ne fa inna al amra bil ityaani biha fi xaali al-xawfi wa adama suqutiha maahu yadullu ala ta'akkudi wujubiha mu ni digle gi ñu digle def julli mbooloo ci jamonoy ragal jamonoy tiitaange ak ñàkk rotal ak ñàkk rotal loolu mbokk yi dafay tegtale feddaliku war maanaam feddaliku ni nga xamante ni feddaliku na ko warub julli mbooloo loo xamante ni dañ la même boo nekkee ci situation bu jafe boobu na nga julli mbooloo loolu tegtalewul lu dul war gi mu war naka noonu wa minha bokk na ci liy tegtale ni julli mbooloo dafa war mbokk yi mooy xadiisu hammihi sallallahu alayhi wa sallam bi taxriqi buyuti almutaxallifina an aljamaa alayhim axrajahu albuxaari wa muslim min xadiisi abi hurayra radiyallahu anhu bokk na ci liy tegtale ni julli mbooloo dafa war fardu ayn la dañ ko farataal ci bépp mukallaf te di góor amoo benn ngànt
julli mbooloo daf la war mooy xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon bébét bi ñu taxawalee julli mu kuutal kenn mu jiite mu dem ci kër ñi nga xamante ni dañoo wuute julli mbooloo mu lakk seeni kër ci seen kaw maanaam ñëw fekk leen fa ñu nekk mu taal kër yi seen kaw loolu mbokk yi dafay wane rek war a julli mbooloo ndax lakk ak ni mu mettee fekk nit këram nga lakk kër gi ci kawam maanaam mbir mu jar nga def loolu du may wane mooy dem al wujub ni julli mbooloo dafa war loolu beneen dalil xadis boobu axrajahu al-Buxaari wa Muslim min xadisi Abi Hurayra naka noonu wa kadalika xadisu alladi fihi adamu tarxiis annabi sallallahu alayhi wa sallam lil a'maa alladi ista'danahu fi taxallufi an al-jamaa rawahu Muslimun an Abi Hurayra bokk na ci xadis yi tegtale ni julli mbooloo dafa war ci bépp góor mukallaf te amul benn ngant mooy xadiis bi nga xamante ni dajaa nekk ñàkk a may permission gumba gi ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sàkku ci moom mu may ko mu toog di jullee këram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lànkal ko lool ni koy ndax yaa ngi dégg nodd mu ne ko waaw maa ngi koy dégg mu ne kon fa ajib na nga wuy ci na nga dem julli ci xadis boobu ñàkk a may kii ruxsa ak situation bi mu nekk mooy lu gis ñàkk koo may ruxsa mooy mu jullee këram ni ko demal ba ci jàkka ji nga julli comme que yaa ngi dégg nodd loolu dafay wane waru julli mbooloo ci bépp góor boo xamante ni muskallaf xadis boobu rawahu Muslim an Abi Hurayra naka noonu xadisu asqalu sola ala almunafiqin salatu alfajri wa salatu alisha walaw yaclamuuna ma fihima la atawhuma walaw habwan nee na bokk na ci xadis yi tekkale ni julli mbooloo farata la ci bépp góor boo xamante ni mukallaf la jazakallah xeyr mooy xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni julli gi gën a diis ci naafiq yi julli gi gën a diis ci ñoom munaafiqoon mooy ñi nga xamante ni dañuy feeñal islam ci seen làmmiñ te yeggul seeni xol mu ne julli gi gën a diis ci ñoom mooy julli fajar ak julli gee julli fajar ak julli gee ndax ñaari julli yooyu moom ngistal ci yomb julli fajar ak julli gee ñaari yooyu ngistal ci nekkut lu yomb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ni nit ñi bu ñu xamoon li nekk ci ñaari julli yooyu ay min al ajri wa thawaab li ci nekk ci yiw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dinañ ko dikke ay loo mën a def pour fekkee julli fajar ak julli gee di nga ko def ay ngëneel yu mag moo ci rot mu ne doonte yow booy ñëw ci jàkka ji sax da ngay jóge sa kër di raam ba yegg si ci jàkka ji di nga ko def waaw doonte da ngay raam xoolal loolu raam ak say tànk ba ñëw fekkee julli mbooloo da nga ko def kon loolu ba léegi dafay tegtale ni julli mbooloo yàlla moo ko farataal ci góoru xeet wi ci ñi nga xamante ne ay muskallaf nag xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim an Abi Hurayra naka noonu nee na wa fi saxiixi Muslim ñëw na ci saxiix Muslim an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qaal nee na ñëw na ci saxiix Muslim ñu toxalee ci Abdullah ibn Mas'ud yal na ko yàlla gërëm mu ni man sarrahu an yalqa allaha taala gadan muslima falyuxaafid ala haulai salawat xaytu yunaada bihim mu ne képp koo bëgg na dajeeg yàlla ëllëg ay yowm alqiyaama su faatoo ba dajeeg boromam mu nekk ab jullit buy dajeeg moom nee na falyuxaafid na sàmmonteeg ala haulai salawat julli yi di julli juróom na ko sàmmonteeg
moom na sàmmonteeg moom xaytu yunaada bihinna fañ koy wootee fa ñu wootee julli yooyu mooy fan ci jàkk yi xaytu yunaada bihinna mu ni fa inna allaha ndax borom bi azza wa jalla shara'a li nabiyikum sallallahu alayhi wa sallam sunan alhuda nee na yàlla sunu borom azza wa jalla moo yoonal seen yonent sunan alhuda lii di sunnaay njub moo ko yoonal mu ni wa inna min sunan alhuda dafa bokk ci loolu yàlla yoonalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk sunna joo xamante ni sunnaay njub la mooy julli juróom yooyu defe ko ci mbooloo kon mu ni fa inna allaha shara'a li nabiyikum sallallahu alayhi wa sallam sunan alhuda wa innahunna min sunan alhuda yàlla sunu borom azza wa jalla moo yoonalal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii di sunna yoonalal ci moom njub gim ko jox moom sallallahu alayhi wa sallam te dafa bokk ci njub loolu yàlla jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy julli juróom yooyu waaw te mooy defee ko ca mbooloom mu ne nag walaw annakum sallaytum fi buyutikum kama yusalli hada almutaxallif fi baytihi la taraktum sunnata nabiyikum nee na su fekkee yéen da ngeen di julli seeni kër comme almutaxallif te mooy kiy julli këram te du ñëw ci jàkka ji fekkee noonu ngeen def di ngeen bàyyi sunnaay seen yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne nag walaw taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum te bu ngeen bàyyee sunnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngeen di sànku da ngeen di réer nee na wa ma min rajulin yatatahharu fa yuxsinu at-tuhura thumma ya'midu ila masjidin min hadhihi al-masajid illa kataba allahu lahu bi kulli khatwatin yaxtuha xasana wa yarfa'uhu biha daraja wa yuhattu anhu biha sayyi'a wa laqad ra'aytuna wa ma yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumu an-nifaq nee na amut benn maanaam kenn koo xamante ni dana laab muy rafetal ak laabam ba mu laabee ba noppi mu dëgmal benn néeg ci néegu yàlla subhanahu wa ta'ala nee na lu dul yàlla sunu borom azza wa jalla dana ko bindal bépp jéego bu mu yëkkati rek dana ko bindal yiw waaye yëkkatil ko ci daraja waaye faral ko ci bakkaar mu ne nag wa laqad ra'aytuna wa ma yataxallafu anha illa munafiqun ma'lumu nifaq nee na ñun dey sunu biir ñun saxaaba yi xamuñu sunu biir kenn ci ñun kuy wuute julli mbooloo illa munafiq lu dul koo xamante ni naafiq la waaye ma'lumu nifaq ku ñu xam ci ak naafiq ci moom la moom doomu mooy wuute julli mbooloo mu ne wa laqad kaana ar-rajulu yu'ta bihi yuhaada bayna ar-rajulayni hatta yuqaama fi as-saf nee na kenn ci ñun sax daana lompoñ ba amul kattan mën a ñëw ci jàkka ji bu ko defee yuhaada maanaam kenn day taxaw nii keneen ki taxaw nii ñu longu ko maanaam mu longu ki yuhaada bayna ar-rajulayn longu nee na hatta yuqaama fi as-saf ba dugal ko ci biir sàppe bi ànd ak ni moom dafa lompoñ amul kattan loolu lu muy wane mooy saxaaba yi dañoo amoon xirsu fi xuduril jamaa fi xuduri salaatil jamaa te loolu moo war bépp jullit bu góor majeur te amoo ngant fara saxaaba yi ñenn ci ñoom dañ daan am sax léeg-léeg ngant te mooy feebar la chaque ni ki feebar bu mënta dox ñëw ci jàkka ji kooku teggil nañ ko la teggil nañ ko julli mbooloo ànd ak saxaaba yi daanañ def effort ba feebar yooyu nga xamante ni yëggul fenn fi ñu sooxaale ko ñëw ci jàkka ji julli mbooloo ngir julli mbooloo bañ leen a raw nee na naka noonu wa an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qaal kunna ida faqadna al insana
في صلاة العشاء الآخر والصبح أسأنا به الظن. رواه الحاكم في المستدرك وصححه ووافق الذهبي. ومعنى أسأنا به الظن أي اتهمناه بالنفاق. Abdullah ibn Umar yal na ko yàlla gërëm baayam nee na ñoom dañoo nekkoon bu ñu masaan a ñàkk kenn, maanaam bu ñu masaan a ñàkk a gis kenn ci julli gee ak julli fajar def nañ seeni mulaaxada daal xool ni fulaan ak fulaan ñëwuñu julli fajar ñëwuñu julli gee, nee na asa'na bihi dhann, dañuy ñaaw ci moom njort. wax ji dañuy ñaaw ci moom njort mooy lan? ay ittahamnaahu bin nifaaq, dañ koy tuumaal ak naafiq. parce que naafiq yi dañuy xam ñu ñoom duñu teewee julli mbooloo, waaw duñu teewee julli mbooloo, wala boo bu ñuy teewee julli mbooloo duñu teewee lépp, duñu teewee lépp. bokk na ci julli yi dul teewe mooy julli gée ak julli fajar. romb nañ sànq Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ñaari julli yi gën a diis ci naafiq yi mooy julli gée ak julli fajar. waaw mu ne wa amma an-nisaa fala tajibu alayhinna al-jamaa. bu dee jigéen ñi moom warul ci ñoom julli mbooloo, jigéen warul ci moom mu julli si mbooloo, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam la tamna'u imaa allahi masajid allah. bu leen tere jaamu yàlla yu jigéen yi néegu yàlla yi, bu leen ko tere. ay maanaam warul ci ñoom ñu julli mbooloo, waaye suñ ko bëggee def mu ànd ak ay shuruutam, maanaam shuruut yan tër ni jigéen buy julli mbooloo noonu la war a mel mu mat, nee na bul leen tere julli mbooloo, bul leen ko tere, nañ leen bàyyi ñu julli mbooloo. xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim wa Ahmad an ibni Umar radiyallahu anhuma. wa inda Ahmad ñëw na ci al-imam Ahmad mu ne nag wa buyutuhunna xayrun lahunna, jigéen ñi li gën ci ñoom mooy ñu julli seeni kër, maanaam ñu jullee seeni kër. jigéen kenn terewu ko julli mbooloo, maanaam mu ñëw ci jàkka ji julli mbooloo su fekkee matal na condition yi ñu ko wax, waaye julli këram moo gën mu jullee ci jàkka ji. waaw jullee ci ëtt këram, jullee ci biir néegam moo ko gën. maanaam daal jigéen julleem lu mu gën a làqatoo rek ci bëtu góor ñi, maanaam jàmbur yi ci moom, julli googu moo gën ci moom. waaw moo tax julli jigéen ci biir këram moo gën mu julli ci jàkka ji, donte su fekkee dafa bëgg julli ci jàkka ji mu ànd ak maanaam charte yéen ko tëral ni buy julli ci jàkka ji nii la war a mel, mu matal loolu, boobaa bu ko kenn tere loolu, dañ ko bàyyi mu julli ci néegu yàlla bi, boobaa kenn du ko tere. kon xam naa mën nañoo doyloo loolu comme que julli jot na bi iznillahi taala, ba jotaay bi di ñëw ñu doog a wéyal fi ñu taxawee. hada wallahu aalam, sallallahu wa sallam wa barak ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.